ale wuqanam wuqood ten moƴun ngiisali Belso ba ngi nii li nga xamante ne nag mooy actualité lamb sanga ko ki nga xamante ne daa bindu woon ci raw gadu yi ñu fa naan mu xëy dem ñu ne bokkatoo ci raw gadu yi noonu la demee Pape sax dafa bëre ba presque quart de finale. xaaral voilà. daa bëre ba presque quart de finale gars yi jël licence am jaxase ko ak licence su poids léger yi ñu bëre ba demi finale moom gisul ñu woo ko mu dem rek laal ñu ne ko da ngaa daanu mu ne daanuwuma. ñu ne ko jox nañ la sa licence mu ne joxu leen ma. ñu vérifier gis licence bi ci biir licence su poids léger yi. xamatuñ nuñ koy def ñu disqualifié. noonu lañ ko disqualifié. mu toog ñàkk. waa fédération bi wala waa table technique ba lan lañ ko jox ci ndàmpaay joxuñu ko. jéggalu ñoom ñoo juum def nañ erreur ñu ngi jéggalu loolu kese lañ wax. waaw moom aussi mu gëm yàlla xam ne warsakam moo si nekkul mu ñëw dawal si fii. xeexul xuloowul kenn déggu ko parce que ni ma ko gisee nii mbër bu yaru la. waaw xeexul xuloowul ba mu demee gars yi dëgëral. rasuwul sax. ñu jox ko licence am mu ñibbi si ñoom toog calmement ñëw bindu si làmb mbulum bi. nii noonu yàlla def mu daanu si quart de finale yi binduwaat poids léger. cey njom. noonu la demee. cey làmb. metti na mais ci élection jour poids lourd yi waa commission bi si boppam. ñu ngi ko doon waxaat foofu ci làmb ji di jéggalu ne am na benn mbër boo xam ne dañu defoon erreur ci licence am jël licence am licence su raw ga bi foofu lañ ko waroon dugal ñu dugal ko si licence su poids léger yi. ba fàtte ko. ba ñu mujj ko disqualifié ñoom man toog naa dégg ñuy jéggalu ci loolu. ne erreur la. te erreur nag du ñàkk. voilà moom aussi mu gëm yàlla gëm ne loolu erreur la. dafa nekk loo xam ne wërsëgam la waroon na ci lekk. moo tax. noonu la demee. Gisale. waaw. ñoo lay ziar. delloo naa la ziar. bàyyaan ci jàmm. waaw. naka Sokone. Sokone mu nga fa de. ah ba tey fii Sokone la yaa ngi mbulum. waaw. mu ngi nii de. wala naka ñoom baato mu ngi ne. ñoom baat xam ne awul de. lu tax Gisale. xam ne awul de. waliyaan bi dafa métti boo tey ne teggeegoo. waaw affaire bi moom nat la. loolu la nag. da ngaa teggeegul nat. teggeegu ma de. waaw ndogalu suñu borom la di nga teggi nat. mais coow li nag laamu sa ngaa ko ni gars yi di expliquer loo mun a wax ci loolu ndax loolu am na wala amul. waaw loolu moo am de comme ni la ko kii waxee rek Pape Sarr. Pape Sarr noonu la amee de. waaw la ko waxee kay dara dañu si. da ngeen bindu premier jour. bi bëre. ba ñu fanaan. ma ñëwaat daan Ibnu Palmarin. Ibnu Palmarin. waaw. ñu war a bërewaat quart de finale. quart de finale bi daw. gisuma ñu woo ma. xam naa ki ma waroon am. xamoon nga ki nga waroon am. waaw ma koy seen bu mu gis mu kii. mu lal te woowuñ ma. ma dem ci table bi nag. pare laaj leen ñu ne ma yow bëre woo. tey bëre woo. ma ne leen ankay bëre naa pare ma ne leen xaaral ma wooy fi ma daan léegi. ma dem xool Ibnu fekk mu dem tekki ngeen. waaw ma ñëwaat. ne leen benn paa topp ma. boobu kooku ci kaw ci sama cal bi la toogoon. mu topp ma ñëw ci table mu ne leen bu leen foon toog kii la léegi la daan fii. ñu door a xoolaat ñu xoolaat kii bi. licence bi. fekk ko ci digg kii licence bi kii tànk yi. poids léger yi. ma ne leen léegi nag ñu ne ma kii rek nañ te instant yi ñu ngi demi finale. mënatoo dugg moom. léegi bi nga demee boo xam ne yow kii nga waroon am te mu lal te yow woowuñ la ban mbër la woon. booy bu xeex la nii di xamewu ma ko sax. damaa gis mu lal rek ma dem ci table ba. ñu ne ma mënatoo bokk instant bi tirage bi daw na gars yi sëg nañ. te demi finale moo des. nooy def. ma ne leen nan laay def mu ne ma boo buggee nga bindu tànk. boo ko mënul nga jël sa licence. noonu lañ ko waxee. waaw noonu la boo buggee bindu nga bindu ci tànk boo buggut a bindu rek nga jël sa licence. waaw ma toog foofu jooy tuuti jël sama. jot ngaa jooy. jooy naa kay. ndeysaan. jooy naa foofu de. kon xeexoo xuloo. non non.
loolu moom fekk na waaw damaa jëlaat sama licence ñëw ba binduwaat ci les yi ba ci diggante bi sama xol bi bonaat ma jëm jël ko ndeysaan dem ñibbi ci kër ga toog démissionné waaw xëy nag ñëw fii mburu yi nga ko daanu naa ci raw ga gi démb waaye yëgat naa les bi maa ngi ci ba des ci les yi tey waaw booba léegi nag ndax yow say mbokk mbaa say nit mbaa say et saf ñoo ngi lan la ñuy def instant yi nii fas yéene nga dem ci yoon wala da nga leen baal te yàlla tax ah gars yi ñu ngi wax de nañ dem ci yoon mooy loolu noonu waaye su ma ñibbee ba ci kër ga daal dinañ xool nu ñuy def ndaxte instant bi dañoo nekk ci làmb bi mënaguñu def dara loolu moo tax waaw yéen ci làmb bi mu ne leen def dara waaw loolu la ah xëy na daa nekkul woon sa wërsëg rek waaw loolu moom dëgg la mais baalu ma leen ko nag déet baal leen rek te yàlla tax baal leen jaam ak pexem yàlla ak dogalam ah non nit ci li ngay liggéey ngay juum mais niñ ko defee loolu waaw mooy li ma la wax rek nit ci li ngay liggéey waaw l'erreur est humaine man mii nii ci li may filmer ci laay juumee yaa ngi dégg bu wax yow miy bëre aussi ci say bëre bi ci ngay def erreur daanu parfois nga def erreur te aussi doo daanu kon dama yaakaar ne tey yi nit ci li ngay liggéey rek ngay juum bu nekkoon woo sax yaakaar naa ne dina toog amaanaam nit nekk na foofu licence am jaxasoowul sax te mu yaakaar ne day jël làmb ji aussi finalement mu ñàkk kon affaire bi dama yaakaar ne teggi nat la rek ku war a teggi da ngay teggi ku warut a teggi doo teggi waaw loolu moom dëgg la dëgg la de mais en tout cas daal man daal su ma sañoon nga jéegal leen man nag néew ma carrément li may wax mooy am mais su ma sañoon nga jéegal leen mais lii war nañ cee mun a jàngaat ci leçon bu baax a baax tey jii war nañ xoolaat seen liggéey bi daal waaw li ñu liggéey keroog moom nekkut liggéey waaw bu nekkoon premier jour ba sax nga xam ne mbëri dañoo bari woon mun nga wax ne dangaa jaxasoo waaye deuxième jour ngeen des ay 8 yooyu war nga ko mën a saytu ba dootul am yooyu noonu ah waaw xoolaat seen liggéey loolu moom metti woon na torop de waaw mais nag damay wax ci sama xam-xam bu gàtt nag newul ne carrément li may wax loolu ngay def ndaxte sa bëre bi moom xaw ma nan ngay def boo wàll yaani seetaani làmb xaw ma nan ngay def boo am sa paas dama wax sama xam-xam bu gàtt rek mais newul carrément man li may wax jéegal leen moom loolu ngay def ndaxte mbër yi léegi dañoo am staff am ay encadrement waaw mais sama côté damay wax rek ngeen comprendre ko noonu nag mais lan mooy sa tàggatoo ci affaire bi ah bàyyaguma de xam naa ne daal bu passé daal lamb bi bu passé daal ma door a wax ma door a mun a wax li ma ciy wax waaw kon acca amul problème